asalaamaaleykum chers téléspectateurs ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen remercier ci seen présence bi nga xam ne am ngeen ko encore une fois sur la chaîne Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal tey nag ñu indi leen témoignage koo xam ne dafa def attaque cardiaque daal di dem fi nga xam ne mooy safara daal di gis loo xam ne lu yéeme la moom nag lay nettali su ko defee ñu daal di tàmbali bismillah. dangaa gis safara? waaw gis naa safara. nekkoon naa foofu te du loo xam ne mën naa ko ñaanal sax sama pire ennemi ñaanaluma ko mu dem foofu. alors man dama foog ne damay def crise cardiaque maanaam sama xol bi moo taxaw sama ruu daal di tàkkale koog li nga xam ne mooy sama yaram bi may dee bi may lool di dal donc maa ngi am conscience foogoon naa ne nag sama ruu day daal di yëkkateku maanaam day dem fi nga xam ne mooy àjjana ndax lu baax rek laa doon def ci lu baax rek laa doon dox di def ay don lu bëri di maye. mais ci suuf laa dem maanaam safara laa dem ba ci digg centre terre bi foofu la safara nekk comme ni ko Jésus waxee enfer ci digg terre bi la nekk nekkul feneen ci biir terre bi fu sori la nekk lu doy waar rek laa fa gis loo xam ne à chaque fois su ma ci waxtaan dafay yëkkati sax sama xol bi day fees duma sax xam nu ma koy waxee. benn góor laa gis mu nekk ak 4 pattes maanaam ci ay loxoom ak ci ay óomam la nekkoon comme xacc yaramam yëpp di tàkk ci kaw ba ci suuf bëtam yi di révulsé di génn ci boppam benn chaîne nekk ci loosam. chaîne bi ci loosam nag benn démon moo ko téye woon. démon bi nag ni ma xamee ne moom daf ko yàgg topp c'est parce que foofu doo wax ak ñi fa nekk entité yi fa nekk doo wax ak ñoom gémmiñ ak gémmiñ mais ci sa xel ak xel maanaam télépathiquement ngay wax ak ñoom. ci bi mu nekkee xale yi ba léegi la ko commencé topp di ko yàkkal di ko yóbbu ci yoon bu bon parce que xamoon na ne bu ko yàkkalee ci kaw suuf bés bu deewee day daal di nekk jaamam foofu ci safara loolu moo tax nag mu yàkkal ko bi mu nekk ci kaw suuf si. donc temps bi nga xam ne mu ngi nekkoon ci kaw suuf démon bi daf ko doon jaamu di ko defal lépp lu mu bëgg mu nekk ci bànneexu àddina wante moom bu mu deewee moom nag daa dak jaamu démon bi te loolu pour éternité bi lay doon. am na leneen loo xam ne dund naa ko fa tamit loo xam ne yóbbu na sama fit jaaxal na ma jommal na ma torop dafa amoon benn partie foofu ci safara foo xam ne dañ fa doon teg musique boobu nag moom ak bi ñuy teg fii nii ci kaw àddina benn lañu. li tax ma tiit c'est parce que même musique bi maanaam même mélodie bi ak même paroles yi maanaam li ñu doon wax ak son bi lépp teg benn noonu laa comprendre que musique bi nga xam ne moom la ñuy déglu fii musique beeg son beeg paroles yeeg lépp ndekete démon yi ñoo ñu koy inspiré fii ci kaw suuf. comme yenn saa yenn musiciens yi nga xam ne dañuy daal di tox yamba wala daal di jël ay drogue pour ubbi li nga xam ne mooy seen esprit pour am inspiration boobu nag jógewul juste ci nenn maanaam bu ñuy def loolu dañuy ubbi seen bopp seen esprit ci yi nga xam ne mooy entité yi nekk foofu safara muy démon yi nag ñoo leen di jox inspiration boobu di leen ëff li nga xam ne mooy paroles yeeg musique beeg son bi lépp ñu foog ne nag ça vient de n'importe où jugewul de n'importe où ci foofu la jóge. dégg naa fa son wu get over your breakup under my umbrella don't worry be happy yooyu yëpp ay son yoo xam ne foofu dégg naa ko fa ñoom ñu koy woy li leen motiver ci yooyu maanaam li tax ñu jukk di ñu jox ñi nga xam ne mooy parole chanson yooyu ak mélodie yooyu c'est parce que dañoo bëgg ñuy woyal ki nga xam ne mooy seytaane daal di bale ki nga xam ne mooy yàlla suñu borom au lieu que ñuy woyal ki nga xam ne mooy suñu borom ñuy woyal ki nga xam ne mooy seytaane ndax ngir bés bu ñu gaañuwee bés bu ñu deewee ñu dem foofu fi nga xam ne mooy safara. te ñun ñëpp xam ne musique dafa am doole bés boo xam ne dugg na sa xel musique bu dugg ci sa xel daf fay des man nag dama mere woon torop ki nga xam ne mooy yàlla suñu borom parce que dama ne lu tax man ma war a nekk safara ak lépp lu baax li ma def lu tax man ñu war maa yóbbu fii ci diggante bi nag biñ ma réanimé ba sama ruu delluwaat fi nga xam ne mooy ci sama yaram ma daal di dégg ki nga xam ne mooy sama baatu borom ma gis tamit ki nga xam ne mooy Jésus mu daal may xamal ne li tax ñu yóbbu ma foofu safara c'est parce que ci sama biir xol dama fa dencoon mer maanaam dafa am ay nit yoo xam ne dama leen gëmaloon ne mereetuma leen maanaam baal naa leen mais fekk ne sama biir xol baaluma leen woon te maa ngi leen doon ñaanal ci secret yàlla mugal leen puni leen yàlla def leen lu bon mu daal may wan ni joxe
mais def lu baax doyul li nekk ci sa biir xol moo ëpp importance li nga xam ne moom nga yëkk morom ci sa morom yi moo gën a am importance moo ëpp solo ci loolu li nga lay jugé donc li nekkoon sama xol diisal sama xol moo naam mënuma woon baal sama yeneen morom yi loolu nag moo ma lor maanaam yow boo mënul baal nit yaa ngi fàtte ne yow sa borom mu ngi lay baal wante yow mënoo fexe ba baal sa ay morom safara du ay faux place boo xam ne am na man gëm naa ne am na ndax gis naa ko dund naa ko yow nag il faut nga xam ne yàlla yërmande la moom nag du moom moo lay yóbbu foofu ci safara wante yow mi yaa yóbbu sa bopp safara yàlla nag benn affaire rek moo ko intéressé ndax jàng nga bëgg sama ay morom baala sa ay morom ak jaamu ko moom mi sa borom maa ngi sant sama borom nag di ko gërëm ndax xam naa ne du ñëpp ñoo am chance bi ma am dem ba foofu gis li ma gis dellu siwaat am chance su changer lépp amaat beneen chance def li ma war a def ni mu ko war a defee. Voilà chers téléspectateurs yegg si nañ si li nga xam ne mooy fin wu vidéo tey bi muy nag sujet bu intéressant ñoo ngi leen di invité nga bàyyi sa commentaire ci suuf nga abonné nga partager au maximum bul fàtte fekk suñu fi nga xam ne mooy TikTok pour plus de vidéos ñoo ngi leen di remercier di leen jox rendez-vous beneen jour pour beneen vidéo sur Kumpa TV. À bientôt.